leeroo ak Jibi Gueye bi nga xamante ni daanaka moom moo di chef protocole am gis ngeen ko noonu ñuy avancé ndànk-ndànk ñi nekk ci ginnaawam nii mooy garde gi xool ani ban anam ak ci fan exactement la fas yéene taxaw waaye gaare si minutes yu sew wala ay secondes ngeen gis le premier ministre mu fas yéene génn moom tam pour yegg si jokko wane ki ngeen di gis mooy garde corps am ak ki nga xam ne ñoo di les autorités administratives yi nga xam ne ñoo ko teewal ci biir gox ndax ci fàttali am na soppite boo xam ne am na ci pàcc googule kon ci image loolu ngeen di gis bu buntu boobu la ibbeekoo di ngeen apercevoir le premier ministre Ousmane Sonko ngir xam nan la yegsee fii waaye ci ban anam moom la yegsee lépp daal di ngeen ko gis bu soobee sunu borom ndax dara du leen umpu ci li nga xam ne moo di teewaayam d'une minute à l'autre portière boobu ngeen di gis garde du corps bi teg yoxoom bokk ci li nga xamante ni mooy garantir waaye nag loolu tamit di ngeen ci jiital ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo yor lépp loo xamante ni jëm na ci taxawaay boo xamante ni moom moo war ñuy bàyyi xel bu baax a baax waaye tamit fas yéene nemmee ko waale teewaayu ki nga xamante ni daanaka moom moo nekk le premier ministre Ousmane Sonko ngir mu yegg si waale ci bërëb bi nga xamante ni daanaka fa la nekk mu di fii ci kër xalifa général des Mourides ndax tamit suñu xarit Mouhamed mën naa ko dëppee noonu di monsieur Alioune Sall mi ñu dénkee lu jëm ci wàllum presse bi moom tamit teew na ndax ñoom ñaar ñoo àndaale yegg si laataa ñiy gisagum ñi nga xam ne autorité administrative yi comme ni nga ko waxee ñoom tamit taxawaale di xaar peut-être nuyoo bi moom la ñuy njëkkee bu génnee ci oto wala mu ngi noonu donc gis ngeen ko noonu Ousmane Sonko vêtu blanc yëre bu weex moom la sol ak comme bi mu fi mujjee ñëw mu ngi noonu di nuyoo ak nga xamante ni daanaka ñoo di ñi taxaw ci gisin daal di ngeen ko bàyyi xel noonu di Ousmane Sonko mu ngi noonu di nuyoo wante ak ñi nga xamante ni daanaka ñoom la fekk ci bile bërëb ngir fas yéene nuyoo wante ak ñoom bu nuyoo wante ba noppi donc ci lay amal li nga xamante ni daanaka moo di déplacement am fii ci biir fi nga xam moo di kër xalifa général des Mourides mu mel ni Mouhamed Ousmane Sonko mi ñu doon xaar ak ñenn ñu ko war a ter ñu ngi noonu te déjà yegg si na Babacar Kébé ni nga ko gisee noonu la bi le premier Ousmane Sonko wàccee si otom rek gis neen ñi nga xam te ni ñoom ñoo ko teeru seen réaction bi moom lañ am ngir wane seen mbégte si gis le premier ministre Ousmane Sonko le premier Ousmane Sonko moom la ñuy gis noonu sur les images mu nekk di nuyonte ak ñi nga xam te ñoom ñoo koy teeru donte ne am na si ñoo xam ne nii ñu ngay buuxante jàpp na ne faaw ñu gis wala saafonteeg le premier ministre Ousmane Sonko mais mi ngi noonu tamit di nuyu ñi nga xam ñoom ñoo ko teeru yéen a ngi koy gis noonu si reetaan bi mi wane mbégte bi nga xam te ni Babacar Kébé am na ko si teew fii nii saafonteeg ki nga xam te ni moom mooy le khalife général des Mourides le premier Ousmane Sonko moom la ñu gis noonu si grand boubou bu weex bi muy nuyu ñi nga xam te ni ñoom ñoo koy teeru responsable politique yi ak ñi nga xam te ni ñoom ñooy kilifa diine yi koy teeru fii nii si kër khalife général des Mourides yéen a ngi koy gis noonu. complicité ak Cheikh Thioro Mbacké à l'instant aussi ak ci biir ñenn yi nga xam ne Serigne Boub yaa ngi koy apercevoir noonu ak ñenn ñi nga xam ne ñoom la àndal lii di firndeel également que am na benn cordialité boo xamante ne taxaw na ci diggante moom premier ministre ak ñenn ñi nga xam ne ñoom la fekk même bu fekkente ni ñu bare bari daanaka fii la ñuy faral di gën di nekk moo di ci wetu khalife général des Mourides. donc mi ngi noonu yaa ngi koy wax Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne nii moom moo ko war a teeru fii nii doublement parce que moom mooy responsable passé fii nii si Touba waaye tamit moom député la fii nii si Touba war a def lépp loo xam ne ni waxtaan la boo xam ne dafay jiitu démb sax moom moo ñu annoncé woon ne que le premier Ousmane Sonko daf fii ñëw premier ministre Ousmane Sonko mi ngi wëy di saafonteeg ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko teeru donte ne nag xaw naa métti booxante bi bëri na waaye ñu ngi koy def si dal si njàppandal ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yor wàllum sécurité am d'une part ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak moom en tant que premier de la République du Sénégal yéen a ngi gis noonu ñu bind seen ginnaaw yëre yi la primature ñu sol mbubu kaki yi nga xam te ni ñoom ñooy ànd ak moom si geneen wàllu am ñi nga xam ne ñoom ñoo koy yor wàllum kaaraangeem si wàllum parti bi en tant que président parti mais ñi ko gën a jege mooy waa primature donc le premier Ousmane Sonko mu ngay saafonte ba tey avancement bi nag pour mu avancer xaw naa jafe ndax ku nekk bëgg na koo nuyu bëgg koo jox loxo waaye mu ngi koy def si nànk-nànk yéen ngi noonu di gis tam les autorités administratives tam ñu ngi jiitu dugg si biir ngir xaar ki nga xam te ni moom mooy le premier Ousmane Sonko dugg si biir ñu ngi koy xaalal yoon moom premier ministre Ousmane Sonko ngir bu nuyoowee rek mën a dugg tàbbi si makaanu xalif général démul sëñ Mountakha Mbacké yéen ngi koy gis noonu mi ngi nuyoon teg sëñ Modou Asta Mbacké mi nga xam ne nii tamit moo ngi koy jàppal tànk la parce que fii nii si Touba waaw wajal ilahi maskani tubaaba misasmiha bijaahi xayri man habat wasalliyan alayhi afdal salaat wa alihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu man xadamani
وكل من شتمني أو لاما فأبلغ توبة واستسلاما وكل من أساس النوبيا فليخلي قلبه يا ربي وتكفني أسى جميع العالمين وتكفهم أسى يا رب أمين وتكفني أسى جميع العالمين وتكفهم أسى يا رب أمين يجرني إلى خيول صافية وجل بنائي بناء عافية يجرني إلى خيول صافية وجل بنائي بناء حلمي وعمل بسنة وحلمي وجل بنائي بناء الاعتداء ودفع عني كيد كل اعتداء ودفني دبلاس الشيطان وإثمه الباغين في الأوتان ودفع عني كل شخص لم يريد وجهك فاسلق سريعا يسيرين وتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن